الحمد لله الذي جعل صيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين. وقال تعالى في حقه: يسألونك عن الأحلة قل هي مواقيت للناس والحج. وبعد حضرات سعد وسيدات الحضور لهذه المناسبة الكريمة نحيي الكل باسمه ولقبه. الصوت يبعث من تلفزة bi gën a wér mooy alquran waxu suñu borom la, bi ci topp mooy waxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ñu ne boo déggee ab aalim naan la waxyaani borom ñaari wax yi bul gaaw weddi. alquran waxyu la ndax yonent bi nee na qul waxal innama ana basharun mislukum yuha, waxal ni man day nit laa comme yéen, li ma wuutale ak yéen mooy waxyu gi nga xam ne moom la ma yàlla di waxyu. loolu moo tax yàlla des fois maan ko wa amruhum shura baynahum, waaye lan la ko ci teg fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. moo tax nga déggoon yéefari màkkay naan wa qaalu ma la rasul yaakulu taam wa yamshi fal aswaq. déggal waay yonente yàlla Muhammad di wone ni moom de ab yonente la, yonente buy lekk di dem ci marché bi nangama ci nangam. foofu nag dafa am ay sew-sew ndax dafa am Muhammadu rasulullahi, Muhammad nabiyullahi, Muhammad ibn Abdullahi. foog nga xam maqaama yooyu noonu yépp ñëw na ci alquran. moo tax su fekkee ni dafa taxaw fi mu wax naan ana basharun mislukum, su boobaa nit la comme ñun. loolu moo tax yàlla naan ko yaa ayyuhan nabiyyu lima lu tax lima tuharrimu ma halallahu laka. fu nga koy fekk ma ko naan ko laysa laka min al amri shay'un, ngay fekk suñu borom di ko foog nga mën a distinguer yooyu. ndax alquran dafa am kat lu ñuy wax muhkam ak ay mutashabihat. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ko firi. yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis nee na xaddasana Abdullahi ibnu Maslamata xaddasana Malikun an Abdullahi ibnu Dinarin an Abdullahi ibnu Omar radiyallahu anhu. fee nag dañu waxoon Naafi Abdullahi ibnu Omar moo ko jàngal, Naafi moo jàngal imam Malik. imam Malik mooy mazhabam ci la Sénégal tënku, mazhab imam Malik muy mazhab boo xam ne nag mazhab bu doy mazhab la. yonte wax ci hadis mi ni Abdullahi ibnu Omar radiyallahu anhuma moo ko nettali mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal mu ne shahru 29 laylatan. yonte bi nee na kat weer 24 guddi la. 29 laylatan 24 guddi la. yonte bi lan la ci dégg mu ni fala tasuumu rikk waay bu leen woor xatta tarawhu lu dul da ngeen a gis weer wi. yonte bi yema ci mu ni fa in gumma alaykum fa akmilu iddata 30. fa in gumma alaykum fa akmilu iddata 30. yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na weer day 20 guddi la ak juróom-ñeenti guddi. bu leen woor lu dul da ngeen koo gis. su fekkente ne asamaan si dafa muuru lëndëm ba mënu leen koo gis mottali leen fanweer. mooy la waxoon ca départ ba naan inna ummatun ummiyatun la naktubu wala naxsu. ñun dey xeet lañ woo xam ne ay ummi lañ, duñ fi nekk di bind ka xisaab di calcul. daal ni weer day ashuru hakaza wa hakaza, weer nii rek la, nii ak nii, benn 25 wala muy 20 wala muy fanweer. mu leeral ko ci hadis bii nag mu ni weer kat 20 guddi la ak juróom-ñeent. bu fekkee asamaan si muur na ba gisu leen ko suñu borom nee na yonente bi nee na ngeen mottali fanweer. mu waxaat ci beneen hadis mu ne haddasana Abul Walid haddasana Shu'batu an Jabalata ibnu Suhaymin qaala sami'tu ibnu Umar radiyallahu anhu wala radiyallahu anhuma yaqul qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam mu ne ash-sha'ru hakaza wa hakaza wa xanasa mu daal di wa xanasa al ibhama fi salisatin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadisu Bukhari
من حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن جبلة ابن سهيم قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم الشهر هكذا وهكذا وخنف الإبهام في ثالثة يونت بي داي واخنا نينا جيلن نانتي شعبة mu jële ko ci jabalata mu jële ko ci ibnu Shuaymin mu ni dégg na ibnu Umar radiyallahu anhuma mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni weer day hakaza wa hakaza nee na bi muy wax ni weer hakaza wa hakaza dafa def maanaam dafa def boole baaraami exemple ni fukki fan la ak fukki fan nee na nag bi mu egsee ci ñetteel bi mu ni wa xanasa al ibhama fi saalisati mu lem benn baaraam exemple mu lem benn baaraam bi def nii ni weer ñaar fukk ak juróom-ñeent la kon yépp yonent bi jàngale na ko weer hakaza wa hakaza ci bu ñetteel bi mu lem benn baaraamu day bi jàngale ni kat weer ñaar fukk ak juróom-ñeent la kon liñ ciy déggee mooy ay xaddis yu bëri rot na di jàngale ni weer ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la waaw kon lan moo fi indi jafe-jafe bi te yonent bi jàngale nañ kat su fekkente ni lëndëm na mu ni su boobaa ngeen mottandikoo fanweer mu ne jëlewaat nañ ci beneen xaddis mu ne xaddasana Adamu xaddasana Shu'batu xaddasana Muhammad ibnu Ziyadin qaala sami'tu Aba Hurayrata radiyallahu anhu yaqul sahaaba bu tedd boobu muy Aba Hurayra mu ne qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam aw qaala Abul Qasim waxoon nañ leen léegi Abul Qasim tur yonte yàlla Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk yonente bi nee na suumoo li ru'yatihi wóor leen su ngeen ko gisee waftiru li ru'yatihi dog leen bu ngeen ko gisee yonente bi yemu ci mu ni fa in qubiya su fekkente ne asamaan si dafa muuru alaykum ci yéen fa akmilu mottali leen iddata Sha'bana salasina mottali leen Sha'ban fanweer comme weer bii ñu nekk muy weeru Sha'ban olof di ko wax weeru baraxlu yonente bi nee na su fekkente ni dafa dem nañ ba war a séentu weer ñu ni tey lañ koy séentu ñu xool ci ngoon gisuñ ko asamaan si muuru buñ fi ne di werante di xëccoo yonente bi nee na fa in qubiya alaykum fa akmilu Sha'bana salasina mottali leen weeru Sha'ban fanweer waaye lii lu ko gën a leer yonte bi lu mu wax leer na nañ su fekkente ne nag gis nañ ko buñ xëyee rek ñu woor buñ ko gisul jërul ay werante nañu séentu rek xool te ñu doyloo suñu mbokki jullit yi fi ñu nekk ci Sénégal buñ ne gis nañ ko ñu xam ni yonte bi wax na jullit mooy moroomam al muslimu aqul muslim jullit mooy mbokkam kon loolu lu jara bàyyi xel la kon lii lañ leen andiloon ci weer donte des na lu bari mënuñ ko jeexal waaye jàpp nañ ni ku topp émission yi ba egsi fii xalqa yi di nga xam ne yonente bi wax na ci weer alquran wax na ko yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajj yamawaat feneen nee na inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran loolu yëpp ay wax yu leer naññ la fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard yooyu yëpp jàngale nañ ko kon li nga ci mën a déggee yonte bi tënkal nañu weer li ñuy def mooy góorgóorlu tënku ci njàngalam yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ndax alquran ak hadis ñëwul pour tënkuñu dafa ñëw pour ubbi waaye nag dañu bëgg ni science bu ñëwee dafay ñëw dëppoo ak alquran dëppoo ak hadis waaye lu ci wuute ak alquran ak hadis nañ ko bàyyi te xam ne alquran ak hadis moom wax ju wér la wax naa leen léegi ab alim bu leen ne wax yaani borom ñaari wax yi bu gaaw di weddi lim ci jublu mooy alquran ak hadis alquran man nga taxaw jullee ko waaye mënoo taxaw jullee hadis waaye bu mu tax nga weddi ko ndax wax yu la ndax yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla wax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kon mbir la moo xamante ni lu jar a bàyyi xel la mbokki jullit yi mbokk taal bi yàlla yàlla dugal ñu ci koor gi ak jàmm ñu commencé ko ak bismillahi rahmaani rahim jeexale ko ak alhamdulillahi rabbil alamin kenn bañ a wuute ñëpp fekk yàlla may ñu kattan guñ ko woore may ñu lu mu def ci poche yi ba bu ndogu jotee ñu sant ndaw ak jàllo mën a am lu ci ndogoo lu ci jub suñu borom la lu ci dëng suñu ñàkk xam la yàlla def jàmm ci Sénégal jamono bi Sénégal tàng na waaye yàlla moo am jàmm yàlla na ko fi sotti yàlla dëppale xol yi
ba jafe-jafe yi ñu nekk yépp yàlla jële ko fi yàlla jële fi ñàkk indi fi am jële fi noonoo indi fi juboo jële fi xuloo indi fi déggoo yàlla mën na ko yàlla na ko def yàlla def jàmm ci barab bii nga xam ne ci la ñuy liggéey di ñaanal ki nga xam ni mooy soxna si nga xam ni moo fondé lii muy la am solo waaye tamana tawfiqan kullu aamin antum bi xayri